yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala alihi wa sahbihi wa ridwaani wa tamkin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wa zid baraa'i barki borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen siyaara di leen balu xaq bu baax te di leen bal di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa alxalifatul am li tariqati muridiya suñu borom guddal aw fanam lool te wér ay cëram yokk kàttanam yokk man-manam ba naa li mun naa liggéey Serigne Touba ci toolu lislaam bi yépp suñu borom kàttanal ko dëgëral ko ba mu amee ko ni mu ko bëggee noonu yi lañu koy ñaanale jëriñam da ko nekkal Daaru Xuddus mu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal yal na yen bi oyof lool ba naal yi maam yeeg bàyyi naaloon mu matal lépp bi barkeel Seexul Xadiim noonu lañuy saare ki nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma moom mi nga xam ne moo taxawal mbooloo mii ñu tudde ittihaad atibaa'il qadim li taawun wa tamasuk bi diinil qawim bi Serigne Abdourahman ñu koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba naal yépp li mun naa rek suñu borom dëbb ko kàttan ba mu àggale ko bi barke Seex Xaadim di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba yëpp ak fépp fu waay nekk di fa woote woo diine ak di ko fa dundal ñu ngi lay dugal ci sunu biir ñaan. mu mel ni ñu dëgmal bis bu màgg weeru màgg gannaaw bi ñu génnee ci weeru màgg ak bis bu màgg ñu génn ci weeru safar di weer wi nga xam ne Seyxuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci la génn woon jëm ci sa tukki bi liggéeyal ci sangam mu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam te mu wax ne mbooleem li ma bëgg rek suñu borom wala li ma doon sàkko ci suñu borom may na ma ko ci weer wi muy weeru safar kon ñu génn ci safar rek dugg ci weeru rabiul awal te mooy weeru gàmmu moo tax sëriñ bi ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoom ñaar seen ñaari weer dara doxati gannaaw boo génnee ci weeru safar rek da nga dagg ci weeru gàmmu loolu nag bëgg gi nga xam ne Seexul Xadim amal na ko ci sangam mu tedd ba ak cofeel gi mu ko ëmbaloon ak liggéey bu rëy lu ko liggéeyal loolu rek la ko suñu borom faye ñu ànd ceeg communication wilaya di saar bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci di ko jàppandal ba mu mën a tasaaroo mu mel ni ñu bëgg a indi rek lenn ci njariñul mawlid muy gàmmu waaye waxit taxawaay bi nga xam ne Seexul Xadim amoon na ko ci ak it li nga xam ni digal na ko ci waaye njëkk loolu sax fa nañ ciy dugg ñu bëgg a wax moom sëriñ bi ci boppam wax ji mu waxal boppam ne kat weeru gàmmu defal na ko ndax sëriñ dafa wax ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi wan qaadali fawqal muna fii hamsasi ne dundal naa juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum asas 1301
la sëriñ bi nee na ci la njëkk dund rek guddub gàmmu nga xam ne kon njëkk muy dem tukki bi ndax tukki mi ngi ci dem ci 1313 kon dafay mel ni gis nga njëkk dara la sëriñ bi di tàmbali di dundal gàmmu mu ne loolu nag wan xaadiri fawqal mën a fii xam si amee naa ci lu kawe sama njot li ma doon mébét ak li mu doon bëgg amee naa ko ci dundal gi nga xam ne nii dundal naa ko bisu gàmmu muy julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dundal gi it day lu war ndax yonent bi mooy ki nga xam ne moom lañu suñ borom royloo moom lañu suñ borom toppaloo te mooy ki nga xam ne li fekk àddunaa ngi fi rek sunnaam di dund mooy ki nga xam ne diinam ji dootul raaf ba abadan loolu nag suñ borom daf ko koo defale ci tàggatal ko ay jëmm yu mel ni Seexul Xadiim nga xam ne ñoom ñoo ñëw di taaral yoonam woowi ak di ko dundal di ko suuxat mu mel ni comme bisub juddoom boobee nga xam ne ci histoire bis la boo xam ni suñu borom ci boppam moo ko njëkk a màggal moom juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ci boppam moo ko njëkk a màggal ndax ci histoire dañuy wax ne at mi juddoo rek suñu borom xewal na ca xew-xew bu rëy ñu xaamul fiil di atum ñayya ba nga xamee ne buur boobu tudd Abraha naanoon la mu naanoon ca Màkka te suñu borom yebal ay ñaw ci xare ba xëy na xis bu gudd la ba moo waral saar woo wàcc alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil ci at moomu nga xew-xew bu rëy ci la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam juddoo bi mu juddoo it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom feeñal na ci ay kéemtaan yoo xam ni sababu kéemtaan yooyu suñu borom mi ngi ko jaarale rek ci leer gi nga xam ne moo feeñ ci kaw suuf leer gi nga xam ne moo feeñ ci kaw suuf kéemtaan yooyu suñu borom Serigne Touba Xaadimu Rasuul indil nañu ci yu baree yu mel ni ci sawar sa nga xam ne waa Faris ñu ngi ko daan jaamu nga xam ne sawar fa toog na ay ati at yàgg loo xam ne Mustafay wax ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo rek sawar dafa daal di fay loolu nag suñu borom bi ñu koy def kon màggal jëmmam ja ak leer gi feeñ rek moo tax mu def ko ak bu xayra saawa mooy bëtum ndox boobee nga xam ne it ñoom dañ ko doon bëtu ndox bu yaatu la woon ñoom waa Faris ñoom ñi nga xam ne jaamu lu bokkut ak suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne ki nga xam ne moo war a leeral suuf si ci dindi fi lépp luy nuru jaamu xaram kooku lu ñu juddoo ci la suñu borom ferale bëtum ndox boobu ba mel ni ndox mu su fa am loolu nag kenn defe ko suñu borom moo ko def lan moo tax dafa ko màggal rek leer gi nga xam ne moo koy ci jamono Seexul Xadiim nag ak képp kuy dund sunna ñu dundal gàmmu ñoom foofu lañ teg seen tànk gis ne kat bis bu yàlla màggal la wax seen tubaab di wax ci xasida jës bu ba naan mawliduhu mu'azzamu mubarakun muhtaramu taxsimuhu yan'atimu ala sawi taqaddum waaw ne bisu juddu Yonent bi sallam mu'azzam lu nu màggal la waaye lu nu barkeel la lu nu wormaal la mu tey si ne màggal ko sax te teg ko ci sunna dafay war ci képp koo xam ne ni aji jiitu nga moo xam da nga jiite mbooloo ñu topp sa gannaaw nee na màggal juddu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dafay daal di war waaw mu mel ni bu ñu sukkandikoo rek ci xasida ak jës bu doy na sëkk gàmmu daana wax ne Sëriñ Tuubaa daa di wax ne jës boog maa muqaddimaati mii mais doy na sëkk gàmmu waaye bala ñoo dugg foofu rek ñu indi wax yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko ci guddi gàmmu lim ko defal ndax wax na ne guddi gàmmu day cofeel gi nga xam ne nii moom laa am ci weeru gàmmu ak weeru Ramadan yëkkati ne ma fa sunu borom ca bépp wàll yu nga xam ne cofeel gi ma am ci weeru gàmmu ak weeru Ramadan yëkkati ne ma te dootuma laal suuf ba faw rafaxani hubbu rabiul awwali wa ramadana hinda silanarsil wali mu daal di wax ni it gërëm naa weeru gàmmu xam suñu caamay wax nee na gërëm naa weeru gàmmu ci boppam gërëm naa ko ndax jox na ma loo xam ne nii ci moom rek laa ko mën a amee ci moom rek laa ko amee raditu xam soxni rabbihil awwal waalihan li fil baqaa'il awwal waaye mu waxaat ni it weeru gàmmu it gërëm na ma
weeru gàmm it gërëm na ma waaw radiya anni rabbihul awwal mooy weeru gàmm gërëm na bi xayri suxtin ci lu dul ak mer waaye fan la ma gërëm a indatil arsil wali ba sunu borom mi nga xam ne ni sunu borom mi nga xam ne ni mooy borom aras foofee la ma weeru gàmm ci boppam gërëme daal di waxaan ne it weeru gàmm judd gi ci yonent bi sallallahu taala wa sallam judd muy rabiul awal tax na mu féete kaw weer yëpp waaw judd gi nga xam ne rek ci la yonent bi sallallahu taala wa sallam judd ci weer wi Sëriñ Tuubaa nee na judd googu tax na weeru rabiul awal nekk ci kaw weer yëpp waaw faaxa rabiul awali suhura bi mawlidi lasi bada mashura waaw daal di waxaan ne it weeru gàmm muy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na barke bi tax na ba sama mbir yëpp defaru na ci sama mbir yëpp defaru na ci barke juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tey ak ëllëg barakatul mawlidu kulli aslahat fi ajilin ka ajilin wa rabihat daal di waxaan ne weeru gàmm ak weeru ramadan nga xam ne foofu ñaari weer yi la fi tudd weeru gàmm ak weeru ramadan wommatal na ma loo xam ne ni wedam loona bépp waliyu waaw wommatal na ma loo xam ne ni lum noola wedam loona bépp waliyu yaquudu lii saxu rabiul awwali wa ramadan mufhiman kulli waliyu kon Sëriñ Tuubaa moom ak weeru gàmm daanaka buñ ko toppee ci bayt yu baree yoo xam ne bari na ay xasida yoo xam ne ñu ngi ko tënke rabiul awwal nga xam ne noonu la ko tënkee rabiul awwal yooyu xasida yi wax na ci yu bari ci yoo xam ne ni weer wi ak juddu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam defal na ko loolu kon diggante Sëriñ Tuubaa ak weer wi la waaye diggante Sëriñ Tuubaa ak juddu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax it gannaaw ba nga xam ne suñu borom feeñal na ko ci weer wi di weeru rabiul awwal juddu gi ma nga am ca guddi gi ak ñaar ci bisu altine waaw guddi googu loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwiri yabi laylatu mahwi taabi tuxisi taafun waaw nee na guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fee jamono nee na laylatu mahwiri yabi nee na mooy guddi gi nga xam ne nii ci la suñu borom faral lépp luy nuru jiixi jaax ak sikki sàkk waaw nga xam ne képp ku doon jaamu dara te yow xamoo ci woon ne yow li ngay jaamu nii lu la mën a jariñ la wala lu la mën a yor la ci guddi googu la ko suñu borom jeexale indi ci nag jaamu dëgg indi fi leeru dëgg nga xam ne mooy tegtale na kat lu waaye doon jaamu lu bokkut ak yàlla subhanahu wa taala loolee nga jaamu ay neen la ci guddi googu ne Sëriñ Tuubaa ne ci la suñu borom faral lépp luy nuru xeeti sikki sàkk ak yi ni demee waaye laylatu mahwi taab yi ci la suñu borom faral lépp luy nuru coona ndax coona weesuwut ngay sonn ci dara ba jàpp ne yow da nga ci jar nga fekk na la nga doon defe yëpp pertement yi ci loolu ak coono la te njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ dañuy gis ñoo xam ne dañuy jaamu yoo xam ne ñoom ñoo ko defal seen loxo bopp loolu nag day wax ne ak gàttaxa dëgg la di jaamu loo xam ne yow yaay dem wut ban yekk ko defar ko ba mu baax nga teg ko ne kat lii mooy sama borom loolu moom boo ko teg ci am xel da nga xam lii coono mën a koy wees te ak gàtt xel mën a ko woote ndax xoolal coono ba nga ci daj defar ko def ci coono lool ñaari nga jël ko def ko meebul feri sa xaalis lu bëree bëri coono boobu yëpp loolu ab coono la waaye nag bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na moo fi dindi loolu waaye waxtu fi si ta'azzum mooy guddi yi nga xam ne ci la suñu borom di laabale borom bàkkaar waaw nga xam ne guddi gi daal ñun lim ñu defal kenn xamul mu toll ndax Sëriñ Tuubaa nee na bi hën na jaatu wal falaax maa sururi wa naja bi har rabaaxu wa salaax ma am difaaxi ñaqam Sëriñ Tuubaa nee na guddi googu am na jaat nee na ci leen ama ak mucc wal falaax ci la am ak texe muy guddi gàmm gi ñu dëgmal waaw guddi mawlid nee na ci la amee ak mucc ci la amee ak texe waaye ci la amee mbégte mu sax dakk mbégte moo xam ne dootul jeex ba faw waaye ci la amee ak tanawu ak faju aajut ci lañ ko amee ci lañ amit ak defaru mbir ci la am ak defaru mbir ci la suñu borom it di toroxale saytaan yi kon li ñu guddi gàmm defal yaakaar naa ne rëy na lool kon insha allahu rabbi dañ ko bëgg
def waxtaan woo xam ni partie par partie lay doon incha allah rabbi tey dañoo wax rek nañ indi lenn ci njariñul gàmmo li ñuy gàmmo defal lenn rek lenn ndax li ci des mu ëpp fuuf waaye waxit Serigne Touba ak gàmmu waaye wax Serigne Touba ak weeru gàmmu ndax dégg na léegi li nga xam ne wax na ko ci li nga xam ne weeru gàmmu defal na ko waaye juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko kon incha allah rabbi yeneen waxtaan yi ñu jëm dana ñëw ci gàmmu ku ko dundal ak liñ ci mën a jëlee liñ ci mën a amee ndax dundal weeru gàmmu bisu gàmmu am ñu koy dàq waaye ñooñi la ñuy dàq dama yaakaar ne xamuñu la ñuy dàq ndax loo xam ne mënoo koo génn mukk ci alxuraan sunna ci ña koy dundal nag di ko teg ci alxuraan sunna ndax mbir moo gis mu dëpp alxuraan sunna rek mbir moom mëntoo ko dàq ak donte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ndax ñu bari dañu wax naan bidaa la waaye bidaa yi moom bari na lool ndax dañu wax ne bidaa mooy lépp loo xam ne rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko digluwu ko loolu mooy bidaa waaye kon lii ñu def nii sax bidaa la li ñu toog nii caméra yi dañu jàkkaaroo ñun ko ñun bidaa la ndax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi caméra bàyyi fi lampe bay ventilo yi yëpp kon daal rek ay bidaa la ndax ñun bàyyi ko fi kon dundal gàmm moom weesu jàng alquran jàng xasida waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jaar-jaaram ñu ci gën a mën a dolli ko loolu ñu weesul guddi gàmm kon ñu ngi taxal foofu rek daal yéen ñi jotaay ñu dégg insha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh